مولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. bokk jullit yi fi teew yépp kenn ku ci nekk ñoo ngi koy nuyu ci turam ak santam di leen baalu xaq te di leen balaq gannaaw ba ñu sante sunu borom bi subhanahu wa taala cantu ko am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem jaay tawaafiqam yi nga xam ni sifatal na ko ci noonu ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfiqam di julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan suñu borom gërëmam ak leeram yàlla bu mu dañ di dooti ko ci ruux Mawlana Cheikhul Khadim di ñaanal sunu waajur sunu sëriñ Saalih suñu borom doole ci moom leeram ak mboolem njabootu sëriñ ba mu fa fekk ak mboolem jullit ñam fa fekk ak jullit ya ko fay fekk. ñoo ngi ñëw tënk waxtaan wi ci ñaari tomb benn bi cant la bi ci des dénkante la. cant gi li ci njëkk mooy ki ko woote te ñu wuy si ko te yàlla rek tax ñu wuy si muy Sëriñ Tuubaa bis bii di bis boo xamante ni dafay bàyyi ko woon ci ay xéewal ak i tawfiq yu ko suñu borom jagleel te mënutoon a yegg ci tawfiq yooyu ak xéewal yooyu ci lu dul am natt muy bis bi fi doon bàyyi ko jëm ci natt boobu yi ngir xéewal yu mag yooyu yi takawe ko suñu borom del mu mën caa jot ñu di ko ku ñu génne nga exilé ko xam dañ koy génn ci njabootam ci dëkkam ci réewam yóbbu ko feneen mu di fa tumuranke waaye nag muy wétli ko yàlla mu tedd mi tamit wétli ko te doy sëkk wéttal ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne leeram du fi jóg mukk rooxamit du fi jóg mukk di tëbb ñi nga xamante ni suñ borom tànnal na leen boppam te ñooñee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di ca kenn nga xam ne bi mu fi jóge ñoom jàpp nañ ni ku ñu jàpp la di ko yóbbu ci biti waaye moom amul nattable amul sikki sàkk ci génneem boobu yi mi ngi koy yéegi ci dara yoo xam ne yu màgg la yu kawe la yoo xam ne mënta am mukk ci lu dul génn boobu yi nga xam ne ñu ko yóbbu woon sax ngir defe ne li mu doon jéem ci réew mi te mënuñu ko am moom mooy ki leen ciy gàllankoor ba ay tuuma lu ne bàyyi ko fa ne bañ jëlee ko fi ñoom ci seen bopp ñoom mujj di ko rëccu xam ni kat génn bu mu génn ñoom sax waxuma la ci wàllu baatin waaye ci wàllu saahir sax dem nañ ba xam ni kat génn bi yéegi na sëriñ bi foo xam ne buñ ko génnoon tam du yegg mbiram du yegg foofu ñoom ci seen bopp dem nañ ba xam loolu moo tax mu ne asiru maxala abraari xiina asiru wa banna la ida xam ni hunaka asiru maa ngi dox ànd ak rooxi gaa yu baax yi yëpp ci dox bi may dox loolu nag buñ koy wax ku dëgg xaqiiq dëgg moo ko mën a xam nitu yàlla roo xam day yegg foo xam ne ni muy gise mulku noonu lay jàlloog malakoot noonu lay yëgee la ci jabaroot mooy tax bi muy génn mi ngi ànd ak rooxi mboolem yonent yi alayhim salaatu wasalaam waaye mi ngi ànd ak rooxu mboolem gaañu baax ni loolu képp ko xam xaqiiqa rek danga ko mën a xam-xam mu leer waaye boobu moom ay noonam jàpp nañ ni ab prison lañu jàpp masiri mahal axyaari lillahi binnabi wa maali li xayrillahi xawdu masiru dox bi muy doxit mi ngi ànd ak mboolem tànnee fi suñ borom yépp waaye mi ngi doxit jëm ci yàlla jox yàlla boppam te muy dëgg ci moom suñu borom gënal ko boppam gënal ko alalam gënal ko njabootam mu bind ko fu bari jëf ko fu bari melawoo ko mu nekk meloom wu mu takkaayoo te mu si ci jóg loolu nag naka jekk mooy melokaanu nit yàlla yi ñaare fu ñu jóge suñu borom la ñuy dëgmal te dara du leen mën a dëpp dara it du leen mën a gàllankoor ndax suñu borom kat ku mu namm ci yow ak cër namm ci yow mbaaxam namm ci yow yërmandeem lenn lu lay mën a gàllankoor doo ko mën a gis donte da nga dégg lu ne des na la wax lu ne des na joxlanteeg yow lu ne boo ko seetloo jëkk sax ñuy wax dox bi muy dox jëm ci tukki boobu yi bi nga xamante ni
mi ngi Mbàkke Kajoor di sos di yeesalaat sax lañuy wax waaye deesut wax di sos ndax lu amut moom lañuy sos waaye tarixatul murid yi Sëriñ Tuubaa fi la ko fekk mooy yoonu yonent bi jaaroon ak saxaaba yi yonent yëpp alayhim salaatu wasalaam nañ ko doon leerale jaaroon ci suñ borom tànn ay yonent yónni leen ci jaam ñi ñu tegtal leen seen borom won leen ay meloom mbaaxam ak yërmandeem ak tawfiixam won leen ni kër gii du kër gu ni sax kenn ko ci nekk ci yéen fi lay bàyyi daf fi bàyyi ko di leen wattandikuloo seytaane ak lépp loo xamante ni mën na leen di xiir ci kër gi nga xamante ni luy dañ la nit ñi di leen jublu ñooñu leen di jublu di namm ci seen borom bu baax boobu te màgg te kawe di namm ci xéewalam ya nga xamante ni gannaaw seen bakkan ca la ñuy yegg muy tawfeex yoo xamante ni yëpp fenn bi yonente amee ci la murit am ba ñi nga xamante ni sëriñ bi ñëw fekk muy yoon wu ràpp muy lislaam rek nag kon nam ma dox jëm ci yàlla du yoon woo xamante ni ñi ko doon tuddoo ak ñi ko doon wootowoo yeneeni melo lañ mujj am te ñoom ci seen bopp sax yéeguñu ni génn nañ melawoo bi bu yàgg ne ci yeneeni melaw ni ñu ko xamee tey ci jamono jii ñuy dund tey bari na lu di yëngu jàpp ni lii lu sell la jàpp ni lii ak njub la jàpp ni lii ak dëgg la te boo ko settantalee lu sëriñ bi buubee woon ci biir kër gi la sànni ko ci biti yu buubaat ko dugalaat ci biir te loolu lépp képp koy settantal mbindam di settantal kàddoom di settantal waxam loolu lépp danga ko ci gis keroog bi nga xamante ni mi ngi taxawalaat ak a yeesalaat yoon woo wi muy yoonu jaayante ngir yàlla suñ borom gënal sa bopp gënal sa alal gënal la sa njaboot te am ci ndigalal sunu borom ndax ñiy woote bari na waaye am ci ndigalul yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xam ni mooy jafe ñu wootee ci daara ji ñu bari dañ koo daal di jàppe koy propagande xam nga bu woote ñaare bu demee ba taxaw wuy si ci day yomb ndax lay tax nit ki wuy si lu ca bari daf koy gis ci bëtam mu taxaw waaye nag woote ba nga xamante ni yaa ngi taxaw ñaar ak ñett rek la wër ngay wax wax yu rëy ko kuy propagande lañ lay teg ak kuy woote lu amut mooy tax yonent yi di am ay fitna mooy tax nitu yàlla yi di am ay fitna ndax jamono boobu fi ñu waxee nit ñi dañ ko dut mën a dégg lañ jot wax lépp fañ koy déggee ñaari dañuy dox ay ati at yu baree bari door ko gis door a gis lam doon wax door a dégg lam doon wax ndax Serigne Touba kat jamono bi nga xamante ni mi ngi ci daara jooju yi ne léegi kat koo xamante ni jàng rek moo la fi indi woon ñi mën a jàng ci réew mi bari na waaye man nag li ma tànn léegi mooy képp ku ma jox ak bind bi ma la jox dama la koy yar dama la ci yar dugal ko ci biir waaye duma la jàngal rek tëral la sa téere rek nga daal di jóg dem waaye bind bu ma la jàngal aaya bu ma la firil hadis bu ma la wax ku baax bu ma la wax dama ciy boole dugal ko ci biir muy yar la ci def ko muy aw melo ci yow bu dee melo la bu dee kàddu la ko kàddoo ko bu dee jëf la ko jëfoo ko bi mu tànnee loolu ñu ci ëpp ci daara ji dañoo daal di xaddiku wane ni kii kat nguur lay wut daraja lay wut ak pal lay wut ñu bari dañ ko daal di woon gannaaw moo ne boobee day bu fekkoon te ni tey nit ñi nii ñu gëmee ak fii yoon wi toll ak dëkk bi nii mu mel ku ne da nga naan loolu nan la mënoon a amee Sëñ Tuubaa ni mu toll te fekk booba tollugut noonu nag nii mu toll nii ci bëtt nit ñi ak ci seeni yëg-yëg booba tollugutoon noonu mooy tax nit ñi dokkan fa ñu nekk ndax boo ko jëlee misaal ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni feeñ na Makkatal Mukarrama seeni aadaak lañu xamoon mooy kuy moom nit am sab jaam bu la soobee nga jaay ko di ko liggéey lu nga def mu ñu wane ni nit ñëpp ñoo yam ñaari nit fekk ko ca ñett fekk ko ca ñeent fekk ko ca dañoo wax ni ñii li ñuy woote kenn xamul tey jii ku demoon Màkka ak Madina ñaari dëkk yooyu daanaka doo fa fekk ku dut ak jullit te boobee ñooñee mu doon woo bu ñu xamoon ni woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii lay mujj kon ñu toppoon ko waaye ci jamono booba ñoom duñ mën a xam loolu jamono dañ dox ay ati at loolee doon a mën a feeñ te loolu moom dana nekk seen kumpa ba faw ndax jóge nañ fi te ku wuy si wutoon lala suñ borom di teg loolee ma nga ca sa kaw ñu wuy ji wutoon it la leen suñ borom subhanahu wa taala terale ña ngi koy gis loolu moo tax sëriñ bi mu jógee foofu ñëw Mbàkke Bawol gii nga xamante ni mooy dëkkub josaanam ni ñu ko waxee waxtu ne maam maaram sancoon ko ndax moom mi ngi jóge woon ci côté yi Saxara bi ba yegg si Fuuta ñëw fi ñu wax ba yegg si fi ñu wax Jolof foofu am na Mbàkke Bari ci Jolof
bi mu fa sancee mi ngi fa dëkkal ñaari doomam yu ñuy wax Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso bi mu amee fii daf fee dëkkal ab taawam Ibrahima Awañang ba ñu ci des yëpp njaboot gi mujj ñu ci ëpp fii la ñu féete di Mbàkke mu ñibbisi fi ndax fi la gënee adduna moom Serigne Touba bi mu taxawalee ab woote bi fi la dikk waaye bokk yi it ñu si baree bari donte ñi ay jullit lañu woon di boroomi xam-xam waaye mel na ne li mu indi ñoom dafay nuru lu yees ci ñoom te fekk ne du lu yees yu jamono bu ne di amee rek fi ne léeg-léeg ngay gis kuy góorgóorlu ak farlu day mel ni yow yaa wàcc yoon ndax nit ñi dañuy wàcc yoon ñaare te duñ yëg ni wàcc nañ aw yoon te fekk wàcc nañ yoonoo bu yàgg ba loolu sabab na fitna jooji ñi ànd ak moom xiir giñ xiir ci moom ak bëgg giñ ko bëgg doyloo giñ ko doyloo yaakaar giñ ko yaakaar ngir jëmmi suñu borom ndax loola lañ gis ci moom ba ñaare sax dañuy jàpp ni kii ak njabar la yore ba fii ne am na ñoo xamante ni seeni waxtaan boo demee ci yeneen yoon am na ñoo dañoo jàpp ni sax Tuuba ak njabar fi nekk boo xamante dañ ko def ci kafe gi boo ko naanee mu jàpp la ak yu mel noonu te fekk ni déedéet nitu yàlla moo mel noo xamante ni ku dara yàlla nekk ci yow boo ne ko sut am loo yëg loo xamante ni mosoo ko yëg gi nga yëg loo mos sa yëg nag da nga ko bëgg goo xamante ni mosoo ko bëgg nit da nga ko jublu goo xamante ni mosoo koo jublu nit dana la gën a nit sa lépp ngir cofeel goo xam ne da nga ko ëmb ngir seen kàttanug leer muy bindoo noonu boo seetloo loolu it du hasard ndax yonente yi alayhi salaatu wasalaam amu ci benn yonente bu mas a woote lu dul nit ñi dañuy wax ni kii ak jabar la yore boo xamante ni in huwa illa sihrun mubin in huwa illa rajulun iftara ala allahi kaziba yooyu yëpp da nga koy gis day sos ay sos ci sunu borom li muy wax dara du ci dëgg ñii di ko askanale ak njabarkat ngir nit ñi gëm diñ koy gëm lañu yëg ñoom ñoo ko mën a xamal seen bopp la leen yàlla woon ci moom it ñoom rek ñoo ko mën a xamal seen bopp waaye ko duggul fa ñu dugg jaar fañ jaar mos lañu mos doo mën a xam loolu mukk bi mu ñëwee Mbàkke gii ku ne xam na ne jamono fi dóoru ñu am na koo xamante ni moo daan jiite ci jàkk ci mu daan jullee ba ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak moom loola ñu naqar la ko lool ñii nan ko kii wóoru laa jiite yu bare bari xew ca waaye boobu ak wooye fam ak xam gi mu xam li ci biiram te jàpp ni ñëpp ay judi leen taxoon na mu nangu war a topp ca ba fitna ja taree nag ba tar ndax ñi ànd ak moom daal mënutuñoo gis loolu tax na mu randu si tuuti boo jéggee raay bi foofu waaye terewutit loolee ñooña gën caam ak jaaxle nit ñi dëgmal giñ ko dëgmal ak wut si giñ ko wut si ak topp giñ ko topp ak niñ ko doyloo ngëm giñ ko jox gisuñu kenn ci kaw suuf ni ñu ko gëmee ni nga xamante ni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ko doon melal ne moo gën a kawe nguur perse yi moo gën a kawe nguur romain yi ndax ni ñu gis ay nitam di ko ko def ñooñu li seeni nguur di màgg-màgg li mu kawe seeni nit defuluñ ko defuluñ seeni buur loolee ba ni nga xamante ni noonu la sañ ci Daaru Salaam jóge fa ñëw Daarul Manaan jóge fa ñëw Touba bi mu jógee Daaru Salaam Touba la ñëw ndax Daaru Manaan ci gannaaw bi mel na ni ci la ko sanc kon loolu lépp di jëmm ju seey ci sunu borom subhanahu wa taala Touba mel na ni juróom-ñaari at la fi dëkk ci la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo boo koy wax nag ku déggul xaqiqa dana ko jaaxal lool waaye yonente bi du fi jóg mukk ci jamono june saa su ne ci waxtu wu ne xamal ko yan bi xamal ko lu ci tikkoo ci ay xéewal yoo xamante ni nopp mënu koo dégg waaye bëtit mësu koo gis ba ni nga xamante ni noonu la génn ci dëkk bii dem Mbàkke Bari nga xamante ni mooy josaanal maamam sañ ci foofee yooyu yëpp leeraloon nañ ko ci irwa una di bu Cheikh Mouhamadou Amine Diop Dagana kon bis bii li ko sabab day bisub sant sunu borom subhanahu wa taala rek la ca njëkk lam-lamay la koy saxal mooy nga dellu ci lam la digal nga nekk ca lam la tere nga teet ko waaye feeñal ko it nag ci say jëf mu yëkkati sa alal def ci ay berne ngir jëm yàlla yëkkati sa alal joxe ngir jëm yàlla loolu yi dafay cant ñaar la alhamdu ak sukkuru ñaari la yu bokkut alhamdu aw làmmiñ moo koy wax waaye sukkuru dañ koy jëf mooy tax kon yaari yëpp mooy li nga xamante ni moom lañ war a boole muy béréb boo xamante ni fuñ fi daje it bu ñu delloo war nañoo wane jikkoy jëmm ji ba nit ñi xam ko man koo roy man koo topp ndax roy gi ak topp gi day farata waaye ñëw wëndeelu ci dëkk bi fu ne nga dem fa waaye boo delloo
genn kàddu goo xamante ni fàttali nañ la ko ci sa wàllu diine ak jëmm ji ni mu doon dunde ak ni mu bëggee njabootam mel ni ak ni mu bëggee ku ko dunde loolu lépp doo ci dégg dara ba dellu dafay daal di nekk loo xamante ni ak neen lay daal di doon te nag bu ñu ko seetlooy daanaka li ëpp ci nit ñi nga xamante ni ñu ngi dox di ñëw ci béréb bi ci ëpp danañ dellu ci lu dul benn yóbbal te loolu lépp nag nekk loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la ci anam yëpp nag